te bu fekkente ni jàngam boobu mu ngi ciy gis lu leer na dem jàngi quoi. mu bàyyi bëre bi quoi sincèrement bàyyi. yoon wi dafa gudd te daal lëndëm de. non yoon bi moo lëndëm te. lan la nga ne mu dem jàngi dafa niroowul ak mbër. non niroowul mbër ba pare man gisuma ci moom caay-caayu mbër quoi. waaw man xama kan laa koy. ko mbër du rafet. xama lan laa koy xoolee. doomu tubaabu joor ba naar Touré xaw ma xama moom it da doon jàng jékki-jékki rek toll ni Jean ñëw gaa naan ko la mu ñëw ku tulli jox sa morom ñu koy paasante dafa mujj delluwaat sa njàng ma. doole ji jël Quran am na ko am na bëre bu ko jël am na fit bi mais maanaam lamb ji instant yi position bi mu taxawee ak ni Modou Lo yoree Quran bi nii moom du ko gaaw a laal foofu laay waxee. bu ma la déggee Quran bi des ci Modou Lo arrangé wul Franc te Modou Lo il faut mu am benn adversaire bu nga xamante ni moo koy daan ba pare xam nga kon léegi bu ko daanee Franc mën na am yaakaar. mais adversaire boobu bu ko jëlee da ko dul jël rek jël Franc. waaw. noonu la fa demee nag xama exemple tey Sa Thiès bu jëleen Modou Lo exemple wala Tapha Tine mu daan Modou Lo xam léegi kon courant bi nekkatul parcelle ah léegi mbër moomu ko jël courant bi mbër bi ko jël première sortie bi mu ciy njëkk a def xam nga kon du doon Franc. est-ce que Franc dana fa toog di ko xaar day dem wutiwaat leneen ah léegi mbër boobu tamit même bu dee ka muy dajalaat jël na couronne bi ci moom tamit du nangoo jëlaat Franc moo tax man la Franc pour mu gaaw a jël couronne bi du yomb dina am ñetti combat yu mu war a bëre doog a bëre combat soog te am na ci ñoo xam ne buñ ko laalee ku mel ni waa Pikine comme Boy Niang tey bu ci daloon wala Siteu sa waay du ko gaaw a laal du ko gaaw a laal ndax Siteu tey bu ko jëloon tey may Sa Thiès revanche mooy gën a yomb mu bëreeg Franc dem bëreeg Ama Baldé mooy gën a yomb mu jël Franc dem bëreeg Ada Fass mooy gën a yomb mu bëreeg Franc ni Modou Lo doon def rek lañ leen di fay seen bor bi téye ko di tànn adversaire te bu boobaa Franc mii ak dooleem ju bëri ji kenn du ko jël. gisoo ànd Modou Lo ak Franc def ko ci kanam am problème jafe-jafe ñu am combat Modou Lo bi ñëw est-ce que duñ séntu ñu ne Franc day nekk non gisuma loolu parce que tamit Modou Lo dafa nite quoi Modou Lo nit ku nite la te ci ni ma ko gisee nduruwuma genre nit yoo nga xam ne nitu benn nopp la da ngay ñëw wax ko rek mu gëm nekkul genre boobu quoi. non ci diggante moom ak Franc non sincèrement séntuwuma ci loolu wax ji mën na jug mais seen diggante du fa am quoi wax ji nag mën na jug parce que xam nga tamit nit ñi dañuy créer rek di wax ji mën na jóg mais jàpp ma ni Modou Lo ak Franc genre détail yooyu noonu non dina dugg seen diggante. détail yooyu moom comme li ma la wax léegi moom lañ gisoon ci diggante Balla Gaye ak Ama Baldé ñu jàppale Ama Baldé combat Modou Lo ñu gëm. waaw mais après fan lañ mujjee Ama Baldé bi muy bëre Modou Lo gisuñu Balla Gaye kër Ama Baldé. waaw gisuñu ko kon amul sens wax la rek. parce que jàpp mu ngi koy jàppale léegi dugg lañ wax. waaw d'accord mais man ci li ma gis parce que Modou Lo Franc moo taxaw mu ni xaw ma ban combat la doon bëre kër Modou Lo la nekkoon ànd ak moom def contact di dem salle di fanaan kër Modou Lo du dëgg nit ki bu fekkente ni dem nga ba séntu ne kii yow ak moom suba xëy na dina naqari nga commencé am ci moom yenn duut yi loolu doo ko def te tamit bon dafa am ñaari xeet yoo xamante ni man waaw dama seetlu ci ñoom jikko boobu quoi muy njaago ak joolaa dañu am kóllëre quoi waaw loolu ñëpp am nañ kóllëre mais ñoom dañ cee raw wax Sénégal daa naqaree wax moo tax naa maas noonu gi rek mais njaago ak joolaa dañoo am kóllëre quoi duñu fëkk jëf ñoom boo leen lebalee benn dañ lay bëgg a fay ñaar comprendre dañuy fàttaliku démb quoi moo tax ma yaakaar ne Franc comme moom mooy njaago jàpp naa ni moom Modou Lo loolu du fa am te Modou Lo jàpp naa ni nitu arxuraan la quoi dafa dee ci xol bi bon góob ma ni daal loolu war na mën a am seen diggante quoi. li Modou Lo benn ak Franc jàppoo ne moo jox télé Franc moom mën a daan parce que ñu gis geste yi mu def Modou Lo day koy Franc
non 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 man gisuma ni Modou Lo moo ko jàppale day non gis nga Franc li sama yaay booy bi wax rek Franc dafa nekk ci ay guddeem te Franc day neex a ñaanal parce que Franc am na doole mën na bëre miin na géew xam nga la te ñeme na li muy def man gisuma ci gàllaaj gisuma ni Modou Lo Franc buñ takkoon bëtam yi sax ni ko xëyal dem bëre ji saa gàllaaj sax war naa mën a dem bëre ndax doole force la quoi te yàlla may na ko waaw macha allah waaw. est-ce que gis nga combat am taxaw ci lu yàggul dara pour saison bi tijjee est-ce que gis nga ne moom Franc dina teel a amaat combat. non non gisuma ni combat am dina gaaw nag Franc nii gisuma combat am pour combat am gaaw daal Modou Lo dina génn bëre fekk Modou Lo bëriwul Franc combat am du gaaw wala soit mu dem bu taamuwul dina moog Lac de Guiers mën na gaaw taxaw waaw bu dee taamuwul moog Lac de Guiers mën na taxaw moog Tapha Tine mën na taxaw bu taamuwul nag laa wax. mais Tapha Tine est-ce que bëree Franc dina ko arrangé Modou Lo lay laaj pour bëree Franc si toutefois Franc daan ko non Tapha Tine man su ma fi nekkoon man su ma ko yoroon man du ma fi nekkati di basé wu ci ay Modou Lo ay Modou Lo Tapha Tine ay ñoom Sa Thiès yooyu ñoo war a topp Modou Lo di ko neexal wala mais Tapha Tine su ma doon moom nii instant yi na dem bëri wut xaalis parce que làmb ji xaaru ko te li dal ñoom Balla Gaye mi ngi te benn tànk ci biir benn tànk nekk ci biti su ma doon moom bu ma fi nekk di ko xaar bëre na ñaari yoon couronne contre Balla Gaye mu ñàkk su ma juumul ñëwaat na encore ñàkkaat bon xëy na yàlla tamit mën na dogal destin moom loolu bokk ci quoi du dëgg su ma doon moom na ñéem a ñëw am ñaari combat yu baax ba ñett am xaalis dem investir bu bàyyi jotee mu bàyyi dem mais lu muy toog nii simle Modou Lo du bëreeg moom du ko jël làmb boole ne leen mais Modou Lo moo ko dul jël. lan moo tax du ko jël. non lu tax du ko jël Modou Lo plan kii boolewu ci Tapha Tine bu gisee bu ko bëggoon a booleeg moom xam nga Modou Lo Tapha Tine seen combat kañ lañ ko njëkk a dox avant Balla Gaye di bëreeg Tapha Tine combat bu njëkk ba. bi Balla Gaye daana yëkkati xam nga deuxième sortie bi mu njëkk a première sortie bi mu njëkk a def Tapha Tine la jël Tapha Tine boobu moom Modou Lo foofu lañ ko doxee woon Modou Lo rejeté ko boobu ba tey da koy daw ba tey jii ba suba da koy daw te du ko nangoo jël li tax du ko jël nag moo ko xam léeg-léeg nag comme ni ngeen ko waxee mystique léeg-léeg di nga dem ci Mara mu ne la combat bi baaxul wala yooyu nga bàyyi ko fa waaw loolu day faral di am waaw man loolu laa jàpp. Fils du Tigre nooy jàngatee combat bi mu njëkk am premier combat am si premier défaite est-ce que nekkul loo xamante ne nii dina ko gën a wàcce ginnaaw ba gis nañu premier combat am bi bëri woon na buzz ñëpp nekkoon di ko xaar mais daanaka dafa ñëw daal di tas yaakaar. Fils du Tigre ay mbokk ma ko rey ak ña mu dëkkal parce que yow mosoo am combat arène mosoo bëre arène nga xëy di bëre rek àdduna bi yëpp ñëw topp la parce que sa papa fi defoon lii. say maama fi defoon lii loolu moom moo ko rey léegi nag mbooloo moomu topp ko et puis ki mu doon bëreel xamu ko mu ñëw dafa war a ñëw rek taxañee dem affaire bi du loolu affaire bi da ngay ramper gis nga loo bëgg a doon sëriñam da ngay nangoo doon ndongo daara. maanaam da nga bëgg a wax ki ñu ko jox du niveau am. non du niveau am waaw ki ñu ko jox du niveau am en plus booy bi ci boppam jour boobu. lamb jooju mbooloo mi ko topp ak niñ ko toppee Fils du Tigre sa papaay lii sa papaay laa loolu daanul tojut làmb quoi tojut làmb te man booy bi yaramam boobu ma gis noonu yaram bi màndiwul bëre quoi. nee nañ wees la. non màndiwul mbër non man li ma gis laa wax de yaram bi màndiwul mbër parce que boo bëggee taxaw nga ne sama papa mooy Moustapha Guèye sama doomu baay nga wëlbatiku ni Mbaye Guèye mooy sa maam xaw ma sa ñi jaay. bon yow tamit da ngaa war a ñëw mel na ñoom mais ñooñu bàyyi dañ daan tëdd ba guddi yeewu dégg ay tëggi mbapat ñu yeewu yàq nelaw yi dem de rey seen bopp wala ñu dugg ci àll bi dem nooraani ñëw ñibbisi yow nag munoo dem topp kee yeeg big yi gaayen ba ñëw nii da ngay toj non munul nekk fii gars yi dañoo dof de dañ lay gaañ fii léegi waaw na gën a liggéey. lan nga koy digal mu dem mbapati wala. non man daal bu fekkente ni daal niñ ko waxatee bu fekkente ni jàngam boobu mu ngi ciy gis lu leer na dem jàngi quoi. mu bàyyi bëre bi quoi sincèrement bàyyi. yoon wi dafa gudd te daal lëndëm de. non yoon bi moo lëndëm te lan la nga ne mu dem jàngi dafa niroowul ak mbër. non niroowul mbër ba pare man gisuma ci moom caay-caayu mbër quoi. waaw man xama kan laa koy ko mbër du rafet. xama lan laa koy xoolee.
doomu tubaabu joor ba naar Touré xaw ma xam nga moom it da doon jàng jékki-jékki rek toll ni Jean ñëw gaa naan ko la mu ñëw ku tulli jox sa morom ñu koy paasante dafa mujj delluwaat sa njàng ma fu mu toll ni dem na waaw xam man nag loolu laa koy bañal quoi te comme sama fils la Guèye la sant ma sant Guèye su ma sañoon daal su dee njàng mi am na ay diplôme yu baax na ko dem jéem a suivre bu baax am ci dara mu dem jéem a liggéey doon directeur wala dara man daal loolu laa koy gëmloo quoi mais kurfañ yii ak booy bi bëtam yii ma gis yu lewet yii non. mais gis na dafa ba nga xam ne am na taxawaay moom moo topp ci moom. waaw. kooku moom peut-être bis bi xaw ma xam nga ko wala. rakk ji waaw. kooku njool la. non rakk ji man xaw ma ko. non xaw ma ko mosuma ko gis mu bëre. mais daal en tout cas caay-caay ji nekkoon ci papa ji ci bëre non gisuma ko ci booy bi du jëlul ci papa ji lenn. jëlul ci papa ji lenn loolu moom gis naa ko quoi. waaw gis naa ko. yaa ngi xaar ouverture saison bi lan naka nga koy xaaree. saison bi daal ñu tëjee loolu ouverture saison bi. saison bi daal ay kii laay def quoi damay boole mbër ak mbër su ma sañoon gis naa ku indi Ama Baldé Siteu loolu làmb njërndem la ah ñu indi Sa Thiès Modou Lo land njërndem la ñu indi Franc Lac de Guiers lamb njërndem la Eumeu Sène ñu boole koog Alioune Seye 2 loolu tamit lamb la yaa ngi dégg booy bi dëkk Yaraax Caatu Yoof nañ ko booleeg booy bu daan bërki démb Bombardier Jackson lamb ngi noonu yaa ngi dégg ñu jël niñ koy waxatee booy bi dëkk Yëmbal Diop 2 Talfa loolu tamit gis naa ne làmb la yaa ngi dégg ñu dem jëli Ada Fass mi Ada Fass su fekkee ne mën na ko mu dem jëli kële bu fekkee ne nangu na jël kii presse Ada Fass presse loolu tamit coow la sama njaago bii nag laa xamul moom kan laa ko war a jox waaw Luis Njaago Talfa tamit ba tey combat la waaye Luis Njaago la degeer mi muy yóotu sama xarit sama doom su ma soñoon combat boobu di nga ci am coow de mais day instant bi combat wu njaago bi moo la jaaxal. waaw combat njaago bi ku ma ko war a bu fekkente ni njaago bi tamit Moussa Ndoye bu Yaraax mën na ko may chance tamit combat la waaw Moussa